mbokki jullit yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci soññee ci ragal yàlla ak lan mooy màndargay ragal yàlla. ñu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi nga xam ni moo peeg lépp ci yërmandeem ak xam-xamam. sunu borom mi nga xam ni moo xereñe li mu rëdd muy aw yoonam ci ab àtte te muy aji wéet ji nga xam ni ñépp a ko soxlaal mbindeef yépp a ko yaakaar. ñuy seede ni amul benn buur bu dul yàlla, amul kem, amulum dend, amul doom, amul soxna, amul kenn ku koy dimbal. ñuy seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la, yonent bi yàlla la, te moo gën ci jaamu yàlla yi. ñu julli ak a sëlmal ci moom, yal na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ca ñoñam ñi ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoo topp. ginnaaw loolu jaami yàlla yi nan dellu ragal yàlla sunu borom nga xam ne ragal yàlla kat mooy dénkaane bi yàlla ci nit ñu njëkk ñi ak nit ñu mujj. ba àdduna sosoo ba tey li yàlla yi dénk jaamam ñi mooy ñu wattandiku ko taragal ko, te ci lañuy amee ak texe ak ci lañuy amee ak jege yàlla. dañu xam ne ragal yàlla kat mooy nga jëf li yàlla digle, sax ci jaamu yàlla ci ak leer te yaakaar ca yoolu bi yàlla, ak bàyyi mooy yàlla ci ak leer ngir ragal mbugalug yàlla. loolu mooy ragal yàlla. kon ñu xam ni nit ci ragal yàlla yu xolam dalee ci ragal yàlla ak ragal lépp lu yàlla araamal ak lépp luy bàkkaar, muy xemmeem la fa yàlla sunu borom ci aw yiw, day ñooñu ragal yàlla ba ñu xam ne loolu lañ gaaw jëkkante jëm ci lu baax, ñu jot lépp lu ca yàlla digle. nit ki ragal yàlla mooy ki nga xam ne buñ gisee ni àdduna mii lu gaaw wëlbatiku la, lu gaaw a soppiku la, lu ñàkk njariñ la ci ñi aj seen mbir ci moom, kooku ragal yàlla moom dafa bañ a aj xolam ci àdduna mu suufe moomu ak jëfam yu suufe yooyu. waaye nit ki ragal yàlla bam xamee ni àllaaxira wala am xéewal gu sax boo xam ni dootu jeex mukk, boo ca xasee tàbbi dootoo gisu naqar, booba la gaaw daw jëkkante jëm ci lu koy may loolu. kon doo fekk mukk nit ku ragal yàlla muy jeexal waxtoom wala muy am senn soxla ci lu yàlla farataal ci moom, te day nekk ku sori ci lépp lu yàlla bañ. day fekk biiram du ca dugal lu araam, du ca dugal lu lënt. day fekk am pëyam du ko dugal fu araam, du ko dugal fu lënt. day fekk aw làmmiñam ci waxi neen ak xastaate ak ŋàññe ak bépp bàkkaar. kooku ragal yàlla bu juumee ba tàbbi ci bàkkaar day daldi daw tuub dellu ci yàlla boroomam. bu bakkanam jengee ba jëm ci ak moy da koy daldi wëlbatiku daldi dëddu. nit ki ragal yàlla mooy ki nga xam ni day jokk ay waajuram, day baax topp ay waajuram. nit ki ragal yàlla mooy ki nga xam ne day jokk ak bokkam. nit ki ragal yàlla mooy ki nga xam ne day maadu ci jëflante gépp bu muy jëflante diggam ak moroomam. mooy ki nga xam ne day matal kóllëre, te aw yoonam li koy xamle mooy nit koo xam ne day nëbb meram. saa yu meree da koy nëbb ngir yàlla, te day jéggile ak rafetal jëme ci jaami yàlla yi. kooku jikkoom mooy rafet ak àndandoo ak taxaw ci jëpp àqi doomu aadama. bu lu tiis
wala lu metti dalee ci kawam da koy muñ gu rafet. bu amee mbég wala xéewal du tax mu rëy xanaa day dellu rek sant yàlla boroomam. ab xolam day fees dell ci tuub dellu ci yàlla ak laabiire mbindeefi yàlla yi. ki ragal yàlla mooy ki nga xam ne xolam day set wecc ci bañ doom aadama ak iñaan ak rëy ak jëpp jikko ju yàq. ki ragal yàlla mooy ki nga xam ne fu mu toll làmmiñam day tooy ci tudd yàlla. ay cëram yépp dañuy tàmm jëf lu baax ak jëf li yàlla digle. ki nga xam ne dafa ñàkk ragal yàlla lan mooy doon ak mujjam xanaa day mujj rek bokk ci ñi rëccu ni ko alxuraan di waxe. bu demee ba dem àllaaxira day ni wax ni aka neexoon yàlla gindi ma bokk ci ñi ragal yàlla. day wax ni man de maa ngi ni woon géej dellu àdduna ba def fa jëf ju baax ju rafet. kooku ñàkk ragal yàlla lan lay wax yomal xiyaam danaa yéem naa sama perte nga ci li ma sàgganoon ci wàllu sa borom. ñu ni ko lool day jàll na fii de jëf amatu fi àllaaxira fayu rekk fa am te kenn ku ne la nga doon jëf loola lañ lay fay. bànneex ya dem na la bàkkaar ba nag des na fi war la. boobaa xole ñi daan mooy yàlla day daggatoo ngir tiit ak rëccu ci li leen raw ci wàllug yàlla. te seen gànt lañuy gàntal kenn du ko dégg du leen amal benn njariñ. duñ am jenn jëf ju baax bu leen mën a xettali. duñ am benn xarit bu leen mën a ramm. ñu xam ni nag lañ doon def ci àdduna ndiir su gàtt la ci àllaaxira. ndax wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. benn bis ci àllaaxira ñu mel ni junniy at ci àdduna. kon jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna dara jëru ko. ku ko def da nga rëccu goo xam ne lépp loo doon mébat na nga xam ne ñàkk nga ko te lépp loo doon def du la amal benn njariñ. kon mbokk yi li am njariñ mooy ragal yàlla. moo mën a defar sunu àdduna moo mën a defar sunu àllaaxira. nit bu ragalee yàlla bu wéetee dana xam ne yàlla moom kenn mënu koo nëbb. lépp lu muy jëf ci diggam ak yàlla dana ko seet. lépp lu muy jëf ci diggam ak mbindeef dana xam ne yàllaa ngi koy gis. te bu ëllëgee dana ko régler moom. lépp lu ca baax mu fay ko ko, lu ca def safaan bu ko tuubut mu fay ko ko. kon yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ni ñoo di ragal yàlla dëgg ragal yàlla. yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax nañ topp la ci gën a rafet. aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri muslimin. yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net, une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. touba.net, la voix du mouridisme.